Et André, ça va. Ouais, ça va. Ça va. Ouais, ça va. Il y a un docteur bien. Bien sûr, Marie. Et c'est toi? Ça va? Ouais. Ça va. Mandé dama am luma dal lo dal waaw ah da yaa fu ne def na fa rek munul wer ma laccé ni dama docteur Ndiaye mom day fajj lepp yaa ci cabinet docteur Ndiaye waaw soone tu lepp la fajj lepp nak la wax de waaw ak lo fi indi waaw man ben jour sama yaay mom yoon waaw ma dem marché bima démé marché han ma dajé ben waye mu romba ma nuyu ma man munuma tak ni da nga bax billahi munuy ma fay ko bima ko fayé ba dem ay 3 minutes après yoy 5 minutes rek ci la sentir né waji dem ni man way waji dem ni man way ma sen djé way sen bi mais kuy ma sen djé waji dem waji dem saway yow da ngay saway lo dem ni kan moy ma sen djé sa way waj dem billahi dem bama djé sa way yow ma damay fajj lepp mais pour ma lay fajj damay xam lan mo la dal ma fajj la ban way mom muni mom ma man ma sen djé way sa way ma sen djé ma nga deuk ma pal xam moy ñu sal djé moy wa ndari moy pal xam ñu ñep djé la sal waaw fa la deuk waaw wa ma sen djé kay bu demé koy def djéri way docteur wax ma mom ma deuk deuk ñu mëno ko Tu m'as
nga fi nek té sa abo sa fi nek sa boss kay jox mu yobbu docteur muy ma man buguma ben problème illah sa boss kay may jox mu yobbu bo amé commande bi wax nga jël jël sa ko jox ko sa bop gayne ki lamu daj ki 93 de mour gënal la ci dalour tak bokul ak mo xam ak ni man be man docteur bi ma yoro fa ko li mo ko dajol dé nga ba